une heure di benn waxtu jot na foofee ca Mbodiène ak Ngisaré noonu la jotee ci àdduna wargal këpp bisimila ci xibaar yi ak Dramé Foot. xibaar yi ñu daal di koy doore ak Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi demoon foofe ca Mauritanie amaloon fa ab daje ak yeneen ni ñooñam doon waxtaane lu jëm ci Afrique ak ndaw ñi ña nga fa daal di waxtaane li nga xam moo di njàngum ndaw ñi nga xam te ni bii daanaka du sori yéegu béy lay doon mu ni loolee nag mbir la moo xam ne war nañ cee bay li nga xamante ni mooy sunu waar bu baax a baax ndax ndaw ñi kat danoo daal di seetlu ne ñoom seenu njàng day mujj di nasax te gone yi li ñu seetlu ci ñoom mooy li ngeen di alalu borom barke la ni doon bu ñu jàngul bu ñu demee ci bitim réew daf leen di jariñoo waaye dundu jariñ seen bopp. moom président république boobu na muy daanele kàddoom rek la ni daal di wër di laajte li nga xamante ni mooy doomi réew ñi jëlan gaali loo ca jëm bitim réew daal di nax saay ci biir géej gi lee toll nañ ci lii di 70 personnes di juróom-ñaar fukki doomu aadama yoo xamante ni bii ñoo daal di réer ci biir li nga xam moo di mbeex moomi lee fanu tegan seeni gët nag moo di Espagne wala lu mel ni foofu lee ndax kat réew mu métti moo waral loolu yi Sangomar di bërëb bi nga xam foofee la pétrole ba feeñ fay daal di sayto lii di pétrole jëmee ko ci biir réew mi ki nga xamante ni bii nag wala ñi ngànk li mbir moomi la ñoom daal di nañ génne ab bataaxal ñoom nag nee nañu loolu yi di pétrole boobu la ñeenti weer yi nga xam ni génn nañ ko liñ ci génn ci pétrole weesu na li nga xam moo di seen njort président ba woon di maître Sall moom daal di nay dégg joyeux anniversaire ni ki tey jëlee le 11 décembre ci la anniversaire am moom kii di njiitu réew ma woon di maître Macky Sall ndax da ngeen koy joyeux wala lu ngeen di doxalee. stade bi mu tabaxoon di stade Abdoulaye Wade ak caxat-caxatee lan ca nemmeeku muy lii di coupe CAF bi amoon fii ci biir réew mi ñii di ASC boobu nga xam mu ngi daal di bàyyi ko fa ca Algérie doon jano ak Jaraaf ba ay jëye amoon fa ñii di yàqum ba nga lu ca aju kii di dàmbooj nag moom nee na 5 millions lay daal di laaj ñi nga xam ñoo di fédération Bassirou Gueye OFNAC moom li mu xamle mooy ñii di gouvernement bi ñu ci bëree bëri def nañ li nga xam moo di déclaration patrimoine kon loolu yi moom ñii di Bassirou Gueye bi jiite OFNAC loolu leen daal di xamle ni kon ñoom ñëpp daal ñu ci ëpp def nañ lii di déclaration boobu ki nga xamante ni bii moom mi ngi koy wax Mamadou Hott moom daal di nay jano ak kii di Ousmane Sonko bi nga xam mooy premier ministre du Sénégal bi la moom nag nee na li mu bëgg a teen mooy li nga xamante ni bii moo di Banque Afrique développement moom la daal di fas yéene daal di déposé li nga xam moo di candidature am di ñaan nag di sàkku ci ñoom ñu daal di koy jàppale ba loolu daal di mën di diwaanu Bambey lañ koy daal di jeexale as nguur lan daal di fay wax ni daal dafa daal di fekk yaay ji nga xamante ni bi dafa daal di feebaru ABC faju ko sangatalu ko suuru ko defi ko dara lu dul maanaam di tëdd yaay ja loolu daal lan daal di nemmee ko ci taskati xibaar yi mu doon mbir mu ñaaw a ñaaw foofee nga xam moo di ca diwaan bu Bambey kii di Pape Bouna Thiaw ñu ngi koy xaar ndax day yëy yàbbi jëmee ci ëllëgu réew mi day ëllëgu équipe bi day wéyal am day toogam nu muy def loolu yi ñu ngi ko ciy xaar mbokk yi li ma fi rusoon ci xibaar ñu tàggatoo ba ci kanam ak yeneen bu àndee ak dogalu borom bi jàngeen jëf